na enveloppe bii nañ ma gërëmal Ibrahima Diop ak Ndeye Ndiaye ndax ba may dal baa di door ba tey maa ñoom te yàqaluñ ma dara nag ndax am na lu ma ci xam ndax bu ma xamee gaja yow mi ak kii la barki démb sama dégg la ñu fekk muy laaj ay euro la ñu doon jox ba nu xëyee ba wecceeku ji ba euro yee dara la ci ñun ñii tubaar fa kàlla macha allah nga baax am jom nangoo liggéey toog ci sa sëyukaay bëgg Cheikh Ndoye mii nga xam ne nag sama jàmm nag maa ngi mën a Ndoye amul ñibbi mu gore lool nga am ngor lool nga muñ lool toog ba mu metti ba nga ni daw yow or bi dabu la mbubb yi si dabu la ak ñooy yi dabu la tubaarkalla macha allah fi ma raad bi nekkoon tey fa nga dee kata fële lépp nekk macha allah nga ànd ak si dëkk yi ànd ak si nee na moo la jox enveloppe bi ngeen ko tijjee di ngeen ca fekk loolu rek la mu fekkoon ci yàgg na koo def da ngeen ko ca fekkaat jàppal ko fi eggale leen waay gaaw lu xale tuuti tuuti xam naa sax ba wuy madame la maire kaay yaa ngi yaa fi nekk tey lu xale tuuti